àgg na 1 million man su ma xëyee suba damaa gëm ni damay am 1 million bu ma jëndee saaku ceeb. wallaay nit ñi ku leen tee dund yaay dee mais dañuy dund parce que alxalqu kulluhum iyaalullahi nit ñëpp njabootu yàlla lañ yàlla nee na ki gën ci sama njaboot mooy ki ci ëpp yërmande wallaay ki gën ci sama njaboot mooy ki ci ëpp yërmande loolu moom jarul sore borom kër gi xoolal rek borom kër fi mu toll nii ki gën ci moom mooy ki ëpp njariñ ci këram ki nga xam ne bu génnee këram kenn doo ko fa woo dara kooku day taxaw lu war ci kër gi mu def ko fa kooku moo ëpp njariñ ci borom kër gi waaye borom kër goo xam ne heure lu manqué ñu woo la ñooñu amul luñu la njariñ yàlla tamit nee na man njaboot nit ñëpp samay njaboot lañ ki ci ëpp njariñ mooy ki nga xam ne moo gën ci ñoom kon commerçant yi nañ jéem a jàpp ci combat bi xam ne am nañ ci part de responsabilité tagg naa leen gërëm naa leen nee naa leen liggéey bi ñuy liggéey moom la anbiya yi doon liggéey te mooy yonente yi parce que yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku ne xam na digganteem ak Khadija commerce la fa doon def balay dox ci digganteem ak Khadija sax dox fa kon nga xam ne commerce am na barke yonente ba daana indi bénéfice loo nga xam ne kenn xamul nu mu toll waaye da ko doon teg ci ay règle taxul marchandise mu di ko denc ba marchandise ma seer mu door koo jaay yooyu yëpp ci yàqam commerce la bokk jël marchandise denc ko stocké ko ñu naan dafa manqué fekk dara manqué wul ñoom ñoo ko denc bu ñu demee ba benn moment ñu génnee ko seeral ko yooyu yëpp ci yi nga xam ne dafay lor doomu aadama la bokk moo tax yàlla buy lakk marché yi xamul bii moo tooñ xamul bee moo tooñ day ñëw rek écrasé marché bi yëpp kon commerçant yi foog ñu bàyyi ci xel loolu xam ni ci réew mi lan dëkk ceeb bi jaayu ñu ko ay jàmbur ñun ñi lañ koy jaayat diw geeg yëpp ñun lañ koy jaayat te ñun ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais yi bokk ak ñoom réew mi bokk ak ñoom ñëpp Macky Sall bu ko defee mu yeewu te jéem a def effort ci mbay mi na jéem a tonn ci mbay mi parce que dafa am loo xam ni saafara saa ngi fii jarul ñu koy jëggi suñu gerte gi nañ fexe ba bu ren bu mu génn réew mi loolu dañ koy wax Macky Sall tamit mu leer gerte non dafa war a yomb parce que Macky Sall tamit nekkul fi ku dul ñun la fi nekkal gerte gi fi mu toll nii fi réew fi àdduna toll ñëpp a ngi tiit ku nekk la nga am sam réew yaa ngi koy jag-jagal bañ mu génn ndax àdduna toll foofu crise bi ñëpp xam nañ ko kon suñ gerte gi bu seen waaye ñëwee fii yanu ko def ko ci seen conteneur yóbbu ko diw dong lañ koy defaat wala ñu defaat ko yeneen produit yoo xam dañ koy utiliser ñun ñëwaat di ñu ko jaay comme suñ gerte gii ren nga xam ne ñor na nii ñi ngi toll ci wàllum PCB ak jaay bi nañ ñu dimbali gerte gi bu ci doom génn réew mi nañ ko jox segalkat yi ñu segal ko muy diwlin ñu jaay ko réew mi mu yomb li ci dugub ji leneen ñu def ko leneen waaw léeg-léeg bu diw amul sax ñu diwu ci waaw parce que diw segal yi ñun daan nañ ko diwoo bu ñu amul diw dégg nga bu ko defee mbaxali gerte yi day daal di neex ba dee lool maafe yi day daal di saf gerte lool bu ko defee ñun maafe day saf dege maafe day am dege gerte la Saalum daal nañ ko wax ma ngoog gis nga mbaxal Saalum yi am kii bu ko defee daal léegi loolu daal moo jara sonn nañu dimbali li ñuy bay ci réew mi mu des ci réew mi ñu moytu koo génne parce que àdduna wóoratul fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii na kenn ku nekk la nga yor nga korkoral ko parce que foofu la réew mi toll àdduna fi mu toll nii moom sa waaye guerre bee moom feeg dégg goo ne arrêté na waaw ku yóbboo la nga yor nga jéem koo garde te xam ne àdduna merte na parce que bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo yor seeni sel di génn di ko téye naan mburu mi dafay seer ak yëpp te loolu lépp li ko waral mooy tëj réew yi kon ñun tamit lañ am nañ ko tëj ci suñu réew mii mokkoog moom wallaay dëgg la ndànk di lekk loolu daal laa ko gisee yàlla na yàlla defal ñu jàmm baax yàlla jàppale leen li ñu bëgg nii yàlla na ci yàlla jàppale parce que wax nañ ko rek waaye tamit mën naa am fañ war a àgg duñ ci àgg te loolu nag ñi leen ciy jàppale mooy commerçant yi wallaay dëgg la waaw mbokki xarit di leen fàttali ba tey rek seen jor émission ñu ngi ci ànd ak waa King Cosmétique waaye ñu ngi ci ànd ak waa Sembat ñi nga xam ne rek ñoo gën ci bâtiment gën ci kër waaye gën ci suuf laay fi ñuy jógee foofu rek daal di dem ci ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko gannaaw nag moom buñ ko dégloo ba tey ci coowam digganteem ak Adji Sarr ci li nga xam ne nee nañ viol lañ ko doon toppee est-ce que tamit laay viol pour xam ndax nit ki moo la violé wala est-ce que jar na test ADN pour man test ADN pour reconnaître paternité doom ji la wala wallaay man de xam nga boo nee Sonko di Adji Sarr sama fit bi day wàcc sama tension bi day yéeg bii di wàcc parce que doo ci bëgg a wax parce que problème bi mooy danoo war a xam ne nit loolu di jëntiwul ba mu am 1 an ak lu teg tey ngay topp nit ci dara tey mënagul leer tamit nga nit kin ne woon moom lan violé dafa nekk naa neta ëmb na gisuñu doom ju nu ëmb at te gisaguñ ko tamit presque 2 ans 2 ans bientôt 2 ans ba pare ñu topp ci mbir moo xamante ni saa bu ñu yëkkatee loolu rek da ngay gis ni tey réew mi dañuy tiit loolu nag dañ ko war a lijjanti une bonne fois pour tout mu jeex su ko defee ñu nekk ci leneen tey xëy na tamit position bi Sonko féete la waaye tamit ak opposition bi mu nekk ñee nekk ci pouvoir bi xëy na moo tax affaire yi demee noonu waaye nag man ki ma ciy gën a wax pour mu def ci attention muy maître El Hadj Diouf moom saa bu nu waxee affaire Sonko moom mu génnaat jël kaani gi def ci ba mu saf di lu ne da koy wax di mel ni parce que récemment gis nañ benn vidéo boo xam ne benn xale bu góor tiim ko di ko laaj muy saaga Sonko di saaga li nga xam ne mooy askan Sénégal est-ce que tamit moom mag bu toll ni moom ñun duñu laaj sax nan la war a mën a yoree njabootam dëgg la Sonko bi muy saaga mais li nga xam ne moom lay génnee ci gémmiñam di ko jëmale ci li nga xam ne rek moo di public bi parce que ay nit ñoo koy seetaan waaw parce que xam nga lan moo tax nit boo respecté wul Sénégalais yi ñun kenn moomuñu
ñun ku nu joxut cër duñ la ko jox man ak sama morom ak keneen maanaam xar mi ngay yar sa biir kër sax boo ko joxul respect boo ñëwee da lay mbëkk ki ko jox cër rek lay kii mais tamit yow da ngay attekat nga mais bul nekk ci kii ñu lay wax lii rek nga bëgg a yaakaar ne yow yaa moom réew mi di wax di saaga ci média yow saa boo génnee ñu teg lay micro teg la ay caméra ngay wax ay naka sudul noonu moom na arrêté xam ni kilifa la nit day xam ni kilifa la xam naa nag nit moom bu fekkee mat nga kilifa te defoo sa bopp kilifa du baax parce que tamit organiser am na waaye organiser wu ndaa am lu leer laa lay wax dégg la oustaz ana lan ngay wax ci loolu ci mag bu toll nii maître El Hadji Diouf nga xam ne amaana bu amul ay sët tamit am na doom yoo xam ne mën nañ sëy mais moom dañuy gis ne ci ay vidéo heure bu génnee rek ay gros moo lay wax dina saaga wala mu def loo xam ne tamit nit ñi duñ ko rafetlu wala ñu koy déglu mbaa ñu koy seetaan dañ koy jëlee neneen ana lan ngay wax ci loolu waaw saaga de léeg-léeg farata lay doon ci diine saaga léeg-léeg farata lay doon ci diine nit am na fu muy toll dafa war a saaga xaw ma nag El Hadji Diouf moom àgg na foofu wala àggu fa waaye saaga moom nañu xam ne léeg-léeg dafay nekk farata ci diine nit am na fu muy toll dafa war a saaga parce que réew tamit bu fekkee ni yëkkati yar di fa dóore dafay jafe dafa am loo xam ne saaga moo koy réglé waaw kon El Hadji Diouf moomul jàmm ñi réew mi bu ñu ko doon séddoo lu néew la ci am bu ko bokkee day ñibbi wallaay kon moomul nit ñi ba heure bu génnee rek wax luy perturber askan wi wala te moom it bu mu fàtte ni fi mu toll nii dafa làqatul at yu ndaw fi mu toll nii dafa magal kon dafa war a bàyyiwaat xel ci ginnaawam bu baax a baax a baax te xam ni ñi muy seq moo xam ca Macky Sall gi la wala Sonko gi jaruñu ko bu fekkee ci Sonko gi la Sonko jarul loolu bu fekkee Macky Sall jarul loolu moom dignité boppam moo ko war a jaral loolu moo ko war a jaral lu ne parce que nag isal mar'u lam yatmis min al lu'mi irdahu fa kullu rida in yartadihi jamilun nit bu fekk feexee ba góorgóor ba raxas deram ba mu set wecc ba kenn mënu cee teg benn tâche kooku bu génnoon fii sol ay sagarit teewul fu mu dugg ñu màggal ko waaye nit bu xasee tilimal deram bu soloon jasineer yi gën a foorit mani teewul day dox rek waaye lu kenn xamul mooy dox noonu kon El Hadji Diouf na bàyyi xel boppam te xam ni ci réew mi la bokk daf ci am part de responsabilité parce que avocat la bu ñuy déglu mu am baat ci réew mi kon dafa war a di wax waxu nit waxu kilifa dëgg la nag farceur la day farce moom waaye nag léegi dafay ëpp farce yi dafay ëpp wax dëgg yàlla moom farceur boo ko xoolee da ngay xam ni kii moom day santar kàlla xol bi dara nekku ci ndax léeg-léeg mu wax ba songu sax reetaan loo ko waaye nag da ngay xam ni comédien la waaye nag na xam fi muy yem parce que dafa am njaboot te it internet bi lu fa xas a dugg moom mi ngi fi rek say sët di cliquer ba yem ci yow na nga wax kàddu nga xam ne da leen tax a xam jar naa bàyyi xel internet bi dañ ko war di bàyyi xel bu baax a baax dëgg la oustaz bu ñu jeexalee foofu dañuy dem ci diggante Billy ak Marichou bi nga xam ne rek sëy nañ lu yàggul dara ñoom ñaan nag ñu gis ne ñu ngi gënoon a siiw à travers maison de production bi nga xam ne rek moo di Marodi TV mais jamono ji ñu